La ilaha illallah. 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 sëriñ bi ñu ngi ziarat bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bis bu ndigal ñeel njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen bokk ci njaboot gi waaye taxawal benn daayira ngir fësal ci seen yéene buñ bëggoon a xam mbooloo mi ñan la ak lan mooy seen taxawaay tey ci bisub bu tedd bi lan nga ñuy baaxee ginnaaw say nuyoo. bismillah ak Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di ziar bu baax di tuubal suñu kilifa yi di si jiital borom barab bi Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké ak taalibeem bu màgg ba Serigne Amdi Fall Modou Mende barab bi ngeen ñu fekk nag mooy kër Serigne Lamp Mbacké di kenn si kilifa yi daara bi ñuy nekk muy daara Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall ñii sama ginnaaw di sëñ Seydina Fall di personne morale daara bi kii sama wet mooy président Pape Ahmadou Diop di président daara bi sëñ Mountakha mooy yor wàllu communication bi daara ji nag mooy Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall di daara joo xam ni daa lëkkale sëtu Cheikh Ibrahima Fall loolooy nammee la mboolem sëtu Cheikh Ibrahima Fall yi rek ñu lëkkaloo ànd liggéeyal seen maam loolee nag daa am lu ci lalu ndax sëtu Cheikh Ibrahima Fall yi daa yaatu kon fi ñoo xam ni maam lu ni mel ci lañ nekk muy waa Jazbul Murid ñun ñi seen i rakk ñëw fas yéene topp seen ginnaaw ndax niñ koy waxee ñu bokk teen ñooy laxasooy gocc. gis seen teewaay ak seen taxawaay ci bis bi tey boo ñu ko doon résumé rek lan moo leen fi indi ak jéego yi ak jëf ji. murid bi wuy si ndigal moo ci jiitu Serigne Touba daa jox ndigal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Cheikh Ibrahima woo murid yi ngir ñëw wuy si jiitu si fi nag ñëw fi kenn waruñu fay jiitu ñun doomi kër gi njaboot gi ndax Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Fall Modou Menda moom la Serigne Touba def loo bés bi tuddloo ko yàlla 12 heures de temps 8 heures ba 8 heures jot nga xam ne kon sëñ bi woo na mboolem kuy taalibe woo na mboolem kuy murit kon ñun ñii di ay doomam di ay sëtam kenn waruñu fay jiitu looloo suñu teewaay bu jiitu dañu fa ñëwee ñëw weesu lu dul defee ko ni ko bëggee mooy ñëw togg fi bernde lépp luñ mën a jëfandikoo ñu indi ko teralalal ko ñi fi ñëw di ko wéyalal ndigalam gi muy sikar si mboolem koo fi gis ci barab bi sëtu Cheikh Ibrahima Fall la moo xam da koo bokk ci ndey wala ci baay waaye ku jokk Cheikh Ibrahima Fall la kon suñu teewaay ci barab bi mooy dañoo wuy si ndigal jëfee ci ndigal bi Cheikh Ibrahima Fall bëgg ñu jëfee ndax Serigne Touba Cheikh Ibrahima la jox ndigal Cheikh Ibrahima jox ndigal njabootam muy ñun ñii di mboolem koo fi gis rek day njaboot Cheikh Ibrahima looloo suñu taxawaay. xam naa beneen laaj bi ñu ciy teg mooy ni nga ko waxee léegi muy daayira boo xam ne ni dafa lëkkale ay sëti maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñu fekk leen ci ndigalul sëriñ bi ñeel maam Cheikh Ibrahima Fall kon xam naa ne gis nañu taxawaay bi ci waañ wi ak bernde yi mel na ni lu am solo la ci biir liggéey bi waaye tey boo doon soññ mboolem membre yi ci bokk ak mbokki taalibe yi nga xam ne ni rawatina Baye Fall yi wuyu si ndigal li yan kàddu la ñuy barkeeloo ngir mën a gën a sax ci liggéeyal maam Cheikh ci ak sell ba mën a jariñu. kàddu soññe bi weesu lu dul ni ko Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké doon waxee rek kër Serigne Touba benn mbañ la am muy bañ a joxe ndigal kër Cheikh Ibrahima Fall benn mbañ la am muy bañ a jëfee ndigal kon soññe bi mooy jëfee ndigal ndigal moom mooy baat ba nañ ko waxee dañuy digal lay warteef si ñun mooy ñu tomb del bi mooy jëfee ndigal ngéem suñ jëfee ndigal wàccoo nañu ak la ñu war ba keroog beneen ndigal yegg si kon soññe bi mooy feddale laxasaay ci turu Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall ndax ku ci nekk ci ñun war naa wéyee ndigal ba nga doonee taalibe ba nga juddee di doomi daara waaye ci turu Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall la ca war mooy feddale laxasaay te xam ne dañoo am sas di sant
kenn ki ñu war a sant muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp muy sëñ Amdi Fall moo di mel di yeggale cant gi ci moom di ko ñaan yàlla mu yeggaleel ñu ko ci kilifaam gu tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ñu dimbali ñu amati tawfeexu mën a wóyee ndigal ndax ab Baye Fall moom safawul lu dul wóyee ndigal comme niñ ko waxee mën naa am beneen yoon dina am beneen buntu dina am ak faadu ay projet yu mag mi ngi suñu kanam yoo xam ne ndigal luñ jot la ci sëñ Amdi Fall moo du menda waaw ngépp ni nga ko waxee rek daa tax waaye soo ñu mayee sax day doon buntu ñu xamal ni sëñ bi jox nañu ndigal ñu reboiser penc ma muy Baye Fall ga samp fa ay garab reboisement buñ fa war a def loolu ak faadu Cheikh Ibrahima Fall ci njiituk sëñ Pape Diop dem na sàkku ndigal loolu sëriñ bi mu jox ñu ko ñu war a def démarche yi ci mat yëpp war cee ànd ak ñi ñu ci war a àndal jàpp bis def loolee kon ay liggéey mi ngi suñ kanam ak yeneen yu ñu bébét ñu ñaan sëriñ bi mu kàttanal ñu ba mbooleem luñ ko yéene luñ yéene liggéeyal suñu maam Cheikh Ibra ñu def ci lu kaw suñ jot dooy saam Cheikh ñu ngi lay sant di la gërëm jërëjëf Seck la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah